jooy ko am jot na ma ñëw baal maa ngi may waa Tijaan Ahmadu Saadiq waree xolat baal Ahmadu mën a xeeñ ba neex yax na day niir xel ma teenu ti nii gëm nga xiit dafa foor doo liggéey na du weeg nag fadal te niiraan si kii yaa li nga xiiroo fu ñul kesoo daal ab loox bu du xuub ba dafay mayee naar sama too nga fa diiwaan defoo nga xam nguur waa ji Ahmadu yaa tuuta xam na doo soor borom noo bu mu toogee ci nam la duggee xamal suura mi nga fii ko ci xëy bu lay naa baabu suura mi nga fii ko ci xëy bu lay naa baabu suura mi nga fii ko ci xëy bu lay naa baabu suura mi nga fii ko ci xëy bu lay naa kum daje da nga fekk mu de booru diiwaan di jaar yaa ngi ko wóor daal fa fii diiwaan moo di seen di fi moo di war lu seen naa naa ne góor yi fa diiwaan dafa bëri xee fu mooy kat na nga xaatam fanaan ci ak laa sangara ku ko jàppee ni lem dalay gaal naanu lem ku ko jàppee ni soow dalay gaal naanu soow ku ko jàppee ni ndox dalay gaal mu am ndox it ku ca naan loo mënul dalay gaal yel gaa yi la xew kaasoo mu diiwaan seen misaal la man leen war koo la soo daal seen deeku te xam kenn seen samay lee te xaatoo ko bu yàggee mu xam samay lee tey ma bàkk fi mbër bar mu dawul xur gi xum nga laa ma ji suura ka moom dafay gaal saan nekk baram jublu xem la day jooy nga ibnu dëgg gaandel xolam ba day sooy rek bég léegi nga laa moo ne roy nga roo sooy moom du xëy ko ko xëy kum ne xat dalay yoo bu fayee ku lu bon loo ko def amul maa suura njaay sama kaama doy na xiisa am ko do bul siini du xam sa booraay bu jàppee sama kay du xam sama gaay waane tuura fi biit baaramul sa bootaay da xajab rabu xaar si nga yaa da sin baay bis bi ji du fatin mbir ma doy la ñoo jooy rek taxañ asamaan lay wi suuf si doo jooy mi doon nga génn layoo ji sa jaar boo xiiw da nga xay xew jaari huutaa yaa tiir ba nga yor kay bu doy la kii maa mana kay jamaroo jaara seere sam daal yow taaba ji nga tiimoon ba ngay si nekk buur du un lañu xoobee ka ñoom yaa foo yow filim ba nga jàppoon ba ngay si nekk buur cal na moo gën a leer jatti kay ma gom weer yow nit baal sa seede ne moo la def ñii sene xoox ma di tàmpe la def la ngay ji Babacar Sadiq Omar an ko teewa Ousmane ak Aliou ay dara an ko teewa salatan wa salaman ala nabina ma sabati ma walidina ma ngoog ñu ngi jéggilu sëñ Ousmane gaa yi dañ ne temps dafa xat loo ci daggut mu dagg boppam te nit it boo ko fekkee ci programme am bu wujj boog moom fekkee si ko su nam bëggee moom la ma sëñ Moussa doon di ñi nga xam ne ñooy waa daara ji dafa am nuñ programme ci guddi gi muy conférence dañu yaakaar ne ñu ngay ñëw rek jëmal jotaay bi ñaanal leen ñoom ñu continuer seen programme te guddi gi dem na kon mi ko day ñëw si direct rek incha allah suñ paree ñoom ñu continuer seen guddi incha allah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala khayri khalqillahi muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmahin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din wa radiyallahu an qutbil akbar wa kibriyatul ahmar seyxu suyuuxi bahrul bahuri seyxina ahmad ibn muhammadan
rasidu atijani alhuda saqahan allahu min ba qala Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw Farouk wa ahmadu samsun wa suyuqun kawakibun sajanjalun axtaab amajida ahmad ñu ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. du suñ nuyoo suñ sëriñ la suñ sayku mu rabbi suñ sayku mu bajjal suñ sayku taxliim suñ sayku xaadim te suñ way jur mooy Cheikh Mouhamadul Mansour doomi Alaaji Aliou Ndiaye ca Misra Aliou Ndiaye nekk suñ sëriñ nekk suñ way jur waaye nekk suñu xarit yaakaar naa yéen ñëpp xam ne loolu nag sant yàlla lañ ko def sa way jur nekk sa sëriñ way jur gi moom force la kenn formu mu nekk sa baay nekk sa sëriñ nekk sa xarit ñépp seede ko maa ngi ci wax alhamdulillahi xaq hamdihi ndax kat nit gudd na gàtt na rëy na tuuti na te jubóowut ak baayam waaye dara ñu ngi ciy sant yàlla bu baax bëgg képp koo xam ne yaa ngi ñuy ñaanal nga ñaanal ñu suñu xol bi gën koo bëgg gën koo xóolu gën koo yaakaar bu boobaa duñ jeng duñ daal te ku respecté sa baay rek respecté bàyyi jàmm ku bëgg sa yaay bëgg bàyyi yaay jàmm ku ngeen ndaw lu ngeen gis mu génn di ñàkkee teggin jigéen ñi boo demee ba ca biir kër ga noonu la mel rek yaay ku ngeen gis mu génn da ñàkkee teggin kilifa yi su ngeen demee ba biir këram noonu la mel rek bàyyi bu ko defee nag ngeen ñaanal ñu rek suñu xol bi gën a sax ci Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadji Aliou sëñ Babou ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la wàcce sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram tiraa nga xam ne ba àjjana ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbooleem kilifa ku fi toog ku lim juum waaye ku limu tamit juum danañ ci beral na yow rek bay Alaaji Daraame taalibe Cheikh Alhaji Malick Sy taalibe Seydi Aboubacar Sy taalibe sama soppe Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu taala anhu maa ngi koy beral na yow ak bay Alaaji Sakho ci Bamba dara moom laa doon nuyu léegi bay Alaaji Guèye ndeysaan gisuma ko dama tourné sama bopp bi rek mu yëkkati ma loxo loolu kilifa bu baax moo koy def man damay wax ne yaruñ ma ci ñàkk tegg yi gune gi nga xam ne juróomi xal la xam su ma ko rombee daf may wét ne maa ko war a nuyu ma koy nuyu ku ma fekk nga toog damay xam ne maa la war a nuyu ak san boo mënta xam koo mën a dox ki nga fekk mu toog moom da nga war a nuyu yow soo mënta dem ba jox ko loxo yi ngir diis wala ak mage soo ko yëkkatee loxo bu dee ndaw lu xam yar la wala tegg yi dana jóg moom ñëw jox la loxo tant bi nag ñoo fi nekk bi ma ñëwee fi ma toog nii laa toog ku ma fi fekk ku ne boo ma mënta nuyu te yàlla rek tax booy mag boo ma yëkkatee loxo ma nuyu si boo ñëwee mënoo maa wax salaamaaleykum mënoo maa yëkkati loxo fa nga toog fi ma toog ma toog fi mënoo maa wàññi dara man sama tànk bi ci dëgg laa koy teg ba yow ma pen te ñi dëkk Saalum a ngi nii ku ci la wax katam dëgg nag laa wax xam ngeen ne man na yow kat laa man ca Saalum ki la bay nag du wax dëgg waaye ñama dëkkat Saalum xam nañ ne sëñ Ousmane Ndiaye mu sëñ Mansour Ndiaye yoonam mu tardé na yow ko tardé ku ne ci oto bi lonku sa fas wala nga lonku sa nag bu ma la rombee sama oto loo suri danaa gaaree dox tànkee ne ñoo jox la loxo te maay doomi Cheikh Mouhamadou Mansour oto bu may dawal maa ko moom kenn lebalu moom tiriyaanwu moom te ndaw lu ma séen nga téye basin Saalum maa lay nuyu si jigéen bi ma téye nga téye moo si mënu ma la romb
mbedd bu ma romb gune yu ndaw yi damay taxaw di leen jox loxo bañ mat ma may leen dara jàll kooku yaakaar naa ñàkk na yow du problème kon ki ma fekk ma toog xama ci moom pexe na dëgg rek laay wax xama ci moom benn pexe man boo ma mënta jox loxo yi yëkkati ma loxo rek man boo ma yëkkati loxo ma nuyu si la man bay Alaaji Géey daf ma ne nii rek ma jóg dem sukk ci ronam jox ko loxo ban bii xam na doomi sëriñ boo xam ne bu fi toogoon ku ko yëkkati loxo du jóg waaye xaw ma loolu yokkut maqaama ñàkk teggiin lu yokk maqaama mosu leen a dégg maqaama mu yokk ci ñàkk yar ak teggiin mostam waaye comme nag mënoo maa nuyu mënoo maa yëkkati loxo yaa ngi may xool rek dama xool rek te yaa ngi fekk dama lay xool rek nekkal ci li nga ne ma ne ci li ma ñun ñëpp yàlla ñu bind xam naa ndaw ñoo xam ne ñu ngi toog fii ci tànt bi man naa am ñoom yëgoon nañ ne man maa ngi fi ndax man mënumaa yëg ne ñëpp a ngi fi waaye ku yëgul ne sëñ Ousmane ak fi te ne ci biir kër gi xamul te Saalum lañ bokk ñun ñëpp du ma leen romb mukk ñàkkale naa nuyu yéen a ngi toog si tànt bi dama xool ma leen naa xool toog leen dama xool ma leen naa xool rek gis nga xañaan baaxul nañ defar buumi xol yi balaa ñoo téye buumi kurus yi nañ defar buumi xol yi balaa ñooy defar buumi kurus balaa ñoo téye buumi kurus yi li tax li ñooy wax ci kurus yi mënta dem buumi xol yi moo jago xol bu gëmul suma maam mu ne matut da waat lam bu fayut matut da nit mees dafa xees ndox ma tilim ñu ne ko lan moo koy dindi mu ne siikuru laa moo da xiis xoomaa gu xol ba mu nekk xees pépp xoolu weeru koor moo da sa raas ca ngay taxaw ba xam ngërëm Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye waliyu bu mag boobu doon moo wax loolu ñëpp ko nanguloon ak waliyu ñëpp ñi mu tollatoon jamono Baye Niass de xamoon na ko Seydi Aboubacar Sy xamoon na ko sëñ Fallou Mbacke xamoon na ko Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye bàyyi sëñ Mansour Ndiaye gune rek ko yor ak mag mu xamul dara Mawlaaye Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye laa wax xam nga ku jugee sanc Aliou Ndiaye siyaare ji Serigne Babacar Sy jox ko loxo sëñ Babacar Sy yaan loxo bi suñ maam jug wan ko gannaaw sëñ Babacar Sy wax ñi toogatoon na leen mbaa xam ngeen ne waliyu géwél la waliyu géwél suñ maam moo tax mu mënoon a wëy te du géwél ci saa yi waaye sëñ Babacar Sy géwél ak baatin laay wax mu ne mbaa xam ngeen ne waliyu géwél la nit ñi ne tekk mu ne mbaa xam ngeen ne fu mu dëgg tànkam bi du tas kuy taalibe Tiwaawan bëggoo Alaaji Aliou Ndiaye ak njabootam yaa xam sëñ Babacar Sy moom seede na ko seede boo xam ne neex nañu fii ci àdduna ba xanaa doy nañu fekk xamuñ kon xamuñ affaire taalibe sa sëriñ moo nangu boo bañee yaa xam sama maam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye soo ko la taxaw ci ron bàpp ga xoo Alaaji Aliou Dramé ca Pakar maam Sirif Dramé ca kër Babacar Alaaji Mbaara Samsu ca Njaay Njaay ne leen kaay leen tey ma jox leen ismulahi la sa suma maam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ne kenn ku nekk wax ma loo bëgg ma defal la ko tey wala yu bu ñor xomb laa te damay dem jigéen ñi xuru xay nii ñu may njëkk naat yëkkati ismu ba jox ko maam Sirif Dramé ne ko wax ma li nga bëgg mu ne ko daara juru tas mu ne ko doo tàggoog daara sa doom bu tàggoog daara kan moo yëg njabootu Sirif Dramé ku ci tàggoog daara xam naa du Babacar Dramé ca Mbuur de xam naa du Cheikh Mouhamadou Lamine mi nekk fii de dootuñ tàggoog daara ba yow ma ko ndax wëlu yoo ko wax Alaaji Aliou Dramé la bëgg mu ne ko doon kilifa ci Dramé nekk jàngkatu alquran boo xam ne kenn du ma weral nekk imam mu ne ko yëpp pare Alaaji Mbaara Samsu loo bëgg mu ne ko doon kilifa diina ñëpp dama seet si te ku dikk Sadio Faye mu ne ko loolu pare na Alaaji Mbaara Samsu bi njëkk a dem jàkkaarloo Serigne Babacar Sy jox ko loxo daf ko sëñ Babacar Sy daf ko xëcc rek fóon ne ko dajee nga wëli bu gaaw lépp lu ma namoon ci yow bëgg koo def ci yow dajee nga ko def ci yow Mbaara demal xamatu lu ma cee doon
kon mag ñi ñoo xamoon ponkali ñoo xamoon wëli yu ñoo xamante woon gune yi ñoo dof borom may du weddi may borom may du weddi may képp koo xam ne de yaakaar nga Cheikh Mouhamadoul Mansour man dama toog sañse lu Njaay man ne leen man doo gi dend ak ñun ku fa feeñoon xoote yàlla sañse bi yëpp toog ma seeti dem sukk ci ronam fukkoon ko suma kaala gi ak lu ma ko sama bàyyi takkal danaa dem sukkal ko jox ko loxo nangul ko yàlla fa yaatu manoo fëgg sa dënd bi mukk ne xam nga magrifatu billaahi te nangoo li yàlla dogal li may sëñ Babou Dramé nga ne déedéet li may sëñ Mansour Ndiaye nga ne déedéet li may doomi Baye Niass nga ne déedéet li may doomi Alaaji Abdoulaye Niass nga ne déedéet mënul nekk foog nga nangu dogal doo nga xam magrifatu billaahi magrifatu billaahi dara jiitul ci lu nangu dogal kon yéen ñi yaakaar Tiwaawan pare na seen sëriñ seede na suñu maam doy na bu dee bi dina bàyyi Seexal Xalifa Alaaji Ibrahima Ñas moo ñëw kër ma kumba sunu fekk sama maam Alaaji Ibnu Njaay laxas ci daaraay maam ma kumba sunu bi Baay Ñas dikkee dugg ci daara ji rek dafa xëcc maam ma sunu kumba ne ko am na waliyu bu may xeeñ ci daara ji xeeñ la wax xeeñ maam ma kumba sunu ne ko kooku mooy ban waliyu mu ne ko li ma la ci mën a wax rek pour mu gaaw boo ko xeewee moom li muy wut bu ci paree sa doom du la doon li muy wut su paree sa doom du la doon xeewee ko mu dem maam ma kumba sunu ne ko su ma ko bëgg a xam nan laa koy xamee Alaaji kii Cheikh Alaaji Ibrahima Niass boobu ñu ko wax Ibra mu ne ko bu ñëpp ñëwee ma joxoñ nga ko bi ñëpp di kii mu ne ko ñool mu ñuul ma ne la Cheikh Seydi Alaaji Ndiaye seen maam tourné dem ba ci kanam muñ ko muñ mënu koo muñ mu ñëw jox Baye Niass loxo ne ko weer nga ma de waaye doo feen Baye Niass war fasam jàll sama maam nag xam ne feeñ na mu taxaw ci digg daara nen ngeen Baye Niass ci maqaama man la toog ñu ne ko déedéet mu ne ci maqaamam ixlaas sellal ci la toog boobu Baye Niass mu ngi toog ci maqaamam ixlaas te mook sama maam ñoo bokk benn année buñ judd kooku mooy Seexul Xalifa Alaaji Ibrahima Niass xam na taalibe boo xam ne bi mu toogee nit ñi jaxase ko ak Baye Niass mu toog Saalum nangootu ba dem te ci taalibe yu mag yi la bokkoon soo moom Alaaji Njaay moo dem téye ko ci loxo ànd ak moom ba ci Baye Niass mu daj samaaw bi ca biir nga bàyyi bàyyi ne ko sama waa ji la de Baye Niass ne tëll mu ne ko sa soxna si laa la fayle si taalibe boo xam ne nit ñi jaxase woon nañ ko Baye Niass ba ñëwee ko dem nit ñu bàyyi waaye ndeke Baye Niass ko bëgg ci xol bi sëriñ dafa am taalib boo xam ne daf koy bëgg maaleykum salaam ok jëf jëf sama maam ne ko sa taalibe bi laa la fay la si tey Baye Niass xëcc taalibe boobu du ma ko tudd ndax sëriñ fañ tasaaroo ak doom yi ñu naan leen kon seen maam fa masoon a jiw bàyyi nit ñi mandootuñu Baye Niass xëcc ko tag ko ci dënnam Baye Niass meroog moom wóorul de waaye comme leeroon na nag boo ko meree dana la tax ci dënnam bi jar na mere ko moom Baye Niass xëcc ko teg ko ci dënnam bu teg fóon ko ndeyjoor fóon ko càmmoñ ne ko Cheikh Seydi Alaaji Njaay fay la nga ma ku ma bëgg noonu la mag ñi daan def bokkut ak tey nga yaakaar seen Ousmane ci yaakaar kër Baye Niass ngay taalibe sëñ Mansour ngànk mukk ne kii jokko bu kër Baye Niass dana fa génn booy génnal foofu sëñ Mansour moo yor affaire sëñ Mansour Ndiaye rek mën naa yor affaire déedéet yàlla du def loolu dama bëgg ñu xam yàlla xam Rasulullah yàlla fa yaatu yàlla fa yaatu te
Baye Niass ak Alaaji Aliou Ndiaye fa am lu ko jiitu Alaaji Abdoulaye Niass moo doon jàngal Baye Alaaji Aliou Ndiaye toog ba ci kanam yaramam tàng mu ne xam na waliyu Tijaan wu ne ci kaw asamaan si la wëree ku mooy wàcc nag laa xamul waaye mu ngee déy ci asamaan si bëgg kër bu mu wàcc toog ba ci kanam mu joxoñ sama maam Xaali Njaay ne ko def naa ko ci yow yaa koy jur waaye demal xaaneen takk fa soxna su ñooy wax Yaasin moo ko mën a xam maam Xaali Njaay dem xaaneen takk fa soxna su ñooy wax Yaasin kumba mu dikk xëmb Seex Seydi Alaaji Aliou Ndiaye hindi ko muy waliyu Tijaan Alaaji Abdoulaye Niass ko waxoon ku wér di sañ ci Aliou Ndiaye te bokk ñeseen weddi hooñu Alaaji Abdoulaye Niass nga weddi kon balaa ngaa weddi kët xamal fa mbir ma jógee ku yaakaar leew na ñeseen Serigne Babacar Niass Baye Ahmed Babacar Niass da doomi maam Khalifa Niass moo toog ba war a génn xatma booba ñetti weer a ko des Cheikh Ahmadou Tidiane xutbul maktuum moo bar saxul maktuum feeñu ko jëxërët jox ko biir ne ko yëtal ma ko Serigne Mansour Ndiaye moom Serigne Babacar Niass mu ne ko man xaw ma kan mooy Serigne Mansour xaw ma ko de mu ne ko laajte ko boo ko laajtee danañ la ko wan mu ñëw génn Sokone jërëjëf yàlla yàlla fay mu génn Sokone laajte na ndax dafa xam ku tudd Serigne Mansour Ndiaye fii ñu ne ko am na ku feeñ de waaye Mansour Ndiaye lañ koy wax mu ne man fu mu dëkk rek laa bëgg a xam ñu wan ko yoonu kër Sër Gueye mu dem kër Sër Gueye taxaw laajte fekk fa bay Ibu Caam mu dugg ci oto bi indi ko sant Aliou Ndiaye boobu suñ kër ñetti néegi ñax fa nekk ñetti néegi ñax moo tax may wax ne mboolem taalibe bu yaakaar sant Aliou Ndiaye bul jàpp ne fa ngay xëy dëkk fa tey tàkk suba déedéet man sama baay fa sonnoon lu nekk day na ko can benn néegu ñax boo xam ne daf daan xar ci digg bi boo xoolee da gis njaaw man sama baay ma wax loolu sëñ Ousmane dama sonnoon dama daan toog sama yaram wi néewi gisuma sama baay sama yaay dong la nekk te doole xam soxna fukki xat mënu ma am doom maag sa yaay ak sa maam dong ñoo daan bokk benn néeg bu xam ci la suñ baay nekkoon man sëñ Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mamadou Mansour néeg bu xottee boo xoolee ci kaw la seen xasamaan si boo xoolee nii gis njaaw ci la suñ baay newoon mu ne ma ab bis yàlla di dikk taw daane sama gay genn wàllu néeg bi te booba genn wàllu saako ceeb laa am far taw bi yóbbaale saako ceeb bi ak genn gannaaw mu ne ma jokkoon sama diggante bi nag xamatuma fenn fu ma xam yaakaar mu ne ma jël sàkket defaraat jël ay morceau takkaat maag sa yaay ak sa maam ci benn néeg kon kuy taalibe mu ñël kuy taalibe bu mbir mi yéex a ndikk mu ñël jokk ci sëriñ du pour tàkk pour baax la moo leen jëmu ju na ma baax fokk nga tupp nit ku baax da roy ci moom ba xam fa mbaax sa ruux gi doon mënu su nga waaw sëriñ da nga koy topp pour sa ruux gi bu nekkee përëm wala muy xànjar nga fexe mu def ko or wala mu def ko jamaa waaye topp sëriñ pour dem ubbeeku ca xalal ak li ma xamul déedéet Baye Niass de comme ceci ci porte yàlla bi dafa wax ne man xamatuma doom xamatuma xalal yàlla rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te yàlla la jugee si yàlla lay delluwaat c'est vrai Khalifa Alaaji Ibrahima Niass moom loolu la wax ba mu xàggee kon Cheikh Mouhamadul Mansour Alaaji Babacar Niass ba mu dikkee dokk la ko jox dokk ne ko Cheikh mu ne da nga màggal moo tax sëñ bi fu mu toog ne damay gudd fan nit ñi duñ xam fu mu ko teg ne ko nañ dugg ci biir ñu dugg ci biir mu ne ko wol ma sa rakk yi sama baay kan la xoowoon bàyyi sëñ Omar mii Cheikh Mouhamadul Basir ak kan Seydi Abou Bakrin imaamul akbar di bàyyi Cheikh Mouhamadul Basir ak Seydi Habib ñu ñëw toog Alaaji Babacar Niass ne leen dem leen liggéey yi indi sëñ Mansour Ndiaye dootul liggéey Cheikh mu ne wàccee na waaw waaye Cheikh Tidiane mu ne nga jox ma juróomi téeméer Cheikh mu ne nga jox ma juróomi téeméer sama bàyyi dem génne ñaar fukki junne ci jamono jooju ñoo jox ko mu ne ko boo yéene rek ma de Cheikh juróomi téeméer la moom sama bàyyi jox ko juróomi téeméer Alaaji Babacar Niass boobu moo toog ci xilaafa gi leew na ñese mu ne sëñ bi Cheikh mu ne da nga am jumaa booy dem ci jumaa ji nga téye dokk bi boo nekkee mag Cheikh mu ne nga am
waaye sëñ Mansour fonkal ma Ahmed Babacar sama kanam ak sama kanam génn ba ci buntu nekk sëñ bi ma daw fàdd tànk yi mu téye ma ci loxo nii ne sëñ Mansour ku jur kii mu ne ko man mu ne ko bu mu jàngi fenn kii yow la moom loolu moo tax dew ma fenn ku jur kii mu ne ko man mu ne ko kii bu mu jàngi kii moom yow la ma toog nag ci sama doon bàyyi dew ma fenn ñu ne sëñ Mansour moom guneem googu muy xàndat fu mu toll gune googu jàngut kooku fa yàqu bàyyam fa ko reewal fu mu toll mu ngi ci oto bi waaye dana ko rëccu ëllëg rëccu naa ko jege sa baay rëccu kon de rëccu yomb jege sa baay rëccu jege Macky rëccu ko xam na Macky te Macky jàngul fi kenn waaye ku ko jege sax doogu rëccu ma jege sama baay rëccu ma takk ko rek fu mu jëm ba ma gannaaw ma gàddu sama mbuus fekk ko ngir cofeel suñ nekkee sañ ca Aliou Ndiaye ma dem kisi ji gerte ñëw toggal ko gannaaw fukki xat yoo xam ne noppalu ma ci loolu bañ tuddee ma jeeg benn bis mu xëcc ma ne ma ñu ngi laay wax jeeg waaye nag Alaaji Omar Ndaw def alay sëriñ danaa la ko def ku bëgg dara da nga def dara ku topput kenn du la topp gis nga muus sax buñ ko toppee fa laal gannaaw la kër gi wala jën yi waaw ñàkk kilifa baaxut xam kilifa mooy ñax gi nekk ci ron pakk bu tracteur da bay tool bi di ko sax laal waaw xam kilifa mooy ñax gi jege pakk bu tracteur da bay tool bi du laal jax bi pakk bee tax waaw foo koy wër rek tool bu ngeen fekk tracteur bay ko ñax yi jege pakk yi tracteur du ko laal xam kilifa rek a tax xam kilifa rek a tax may wax ne ñi aaya toog xamuñ seen bopp paanam ndox buy jar juróomi dërëm Evian téeméer fañ ko defar guttab Evian téeméer paanam ndox juróom fañ ko defar kanam ndox rek fa defarul rek ku defaru seet téléphone da yokku téléphone ñu ne nit mënta yokku nit te koo fi ne activé sa Bluetooth mu activé nga yónnee ko téeméeri photo bay ñes te photo yi kenn xamul fu mu jaar téeméeri son kenn xamul fu mu jaar téléphone da yokk téléphone ñu ne nit mënta yokku nit bëgg ñoo xeew yi tàqali ñoo suñu sëriñ su baax si bàyyi ñes ko mën a waroo nit ñi xut bu boobu xaw su boobu Cheikh El Hadj Malick Sy Seydi Abou Bakri Sy kenn moo ko mën a waroo nit ñi Serigne Touba kenn moo ko mën a waroo nit ñi Xaadimu Rasuul kenn mënu ko kan moo mën a fexe bañ bàyyi alal ma ndaw kenn mënu ko taam na ñoo xam ne tànk yooyu rekk lañ jóg li fi mag ñi baxoon lañ ko xotti teg ko fële te ñoo mag ñee takk seen yaay waaw bu ñu wéddee li mag ñi jàpp rek kon ñoom lañ xam ne du doomu kii comme ni ma ko bëgg a waxee rek waaw mag ñi liñ fi bokk ku weddi si seen yaay ndax ñoo ko takk waaw bu ko defee nag kenn ku ne gëmal li nga ne comme nag Alaaji Babacar Niass moo defal loolu suñ bàyyi Cheikh Mamadou Mansour ku jox ko Léona Niassène ne cëb yàqa ñun suñu yoon newu ci sa kilifa gi defoon def naa suñu kilifa gi ñun suñu yoon newu ci yow bu dee Touba nga jot Serigne Fallou Mbacke moo daan bindante sama maam leetar te kenn dox ne bi Serigne Fallou Mbacke dafa toog benn bis mu ne dama digg dafa am sama mbokk mu ne Sallou ma essayé ko ba xam mooy kan jël benn leetar rek bind nii ak loxo nii jox Baye Fall bi dikk jox sama maam mu ni ree tourné kii bi toll ko nii ñu yëg ko sëñ Fallou Mbacke mu xoolee tamit mu ne lañ ma waxoon ci moom lu ko ëpp fa nekk kon kuy murit goncat Alaaji Aliou Ndiaye sëñ Mansour yaa xam sëñ Fallou nangu na jërëjëf alhamdulilah Serigne Touba Xaadimu Rasuul ponkal ko mag mi ci bëgg Seydina Muhammad ba jeex ci moom tàkk nga xam ne moo wax ne yonent yàlla Muhammad bu soloon daal loo xam ne taru dégg la moom Serigne Touba bëggam xàgg na ci mu tëdd jox ko leex bi mu dëgg ci tànk koo mooy Xaadimu Rasuul lépp lu mu xam rek bëgg yonent yi moo ko may moo bàttale woon Serigne Moustapha doomam ne ko ëllëg danaa wëli bu feeñ Saalum baal ba mu feeñ nag ngeen doog faa dem bu ngeen demee ngeen wat karawam nga ñëw suulal ma ko ci minbaru Touba bi keroog ba suñ maam ne tëll
ña jël si woon karaw ga xam nañ li may wax bu ko murid di dégg danañ xam li may wax keroog bañ dikkee fekk sama maam toog ci digg xëtt bi da jàngale alxuraan fañ ko jub na leen dem leen ngeen toog xam naa lii leen yónni xaw benn taalibe mu ñëw mu ne ko wat ma mu wat ko mu jël karaw gi ne leen am leen amul wax seen karaw ak maam ñu ngi ko suul ci biir barab Touba ku yaakaar Serigne Touba da gonte seen maam bu leen ko faale seen Touba nangu na sëñ Fallou nangu na alhamdulilah kenn nooru bu leen wax dara ku yaakaar Daaru Salaam di wala foog ne Alaaji Aliou Ndiaye dara nekk fa ak sëñ Mansour bu leen ko wax dara Alaaji Omar Ndaw moo waxoon ne Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye xaw ma Alaaji Serigne lu mu def ci moom de waaye wilaaya ak liggéey moo fa ko fekkee Faarox moo dellu wax ne Alaaji Aliou Ndiaye nekk moom jaar juróom-ñaar fukki guddi ku ko jaar doo dem sama Alaaji Omar Ndaw xut bu jaami moom Daaru Salaam moo wax loolu kon ku ko yaakaar da ab taalibe boo goñ ci Alaaji Aliou Ndiaye yaa xam sëñ Omar nangu na alhamdulilah boo yaakaaree suukar Alaaji Amat Dem goñ ci Alaaji Aliou Ndiaye ba mooy dugg ba mooy defar téeréem bi sarxa alquran oto la taal ba ci seen maam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ñëw waxtaan ak moom déggoog moom ña ko duggaloon xarwa génn ne ko duggal sama maam ci la bokkoon seen maam te keroog ba mu génnee daf ko ne Amat Dem mu ne ko naa mu ne ko téere bi gis naa nga dugg waaye boo paree dootoo gis asmaan dootoo dox de moom boo ci paree rek pare mu ne ko yàlla jaral na ma ko alquran jaral na ma ko doomi Alaaji Amadou Dem dajee naag seen maam Alaaji Aliou Ndiaye ci ba soo bi sama maam yaramam tàng mu ne ko yow sa bàyyi war na la yónni tuddee mu ne ko déere mu ne ko kaay moom la xëcc ko rek jas bu ko wan ko Seydina Muhammadu Rasulullah ci xaalal soo mu dikk jub Alaaji Amat Dem Alaaji Amat Dem gëmm ne ko bismillahi rahmaani rahim da nga daje ko liy wolof bi da nga daje ko liy wolof bi mu ne ko waaw mu ne ko oh cey njëkk na ma njëkk na ma njëkk na ma kon li ngeen xam ku ko xamu xam leen ko ay lépp seen maam xamul ko woon ci lenn lu nangoo toppe ak ku xam dara jombul dara jombul la nangoo toppe ak am tegg yi ku ko nangu ku ko def dara jombul Serigne Babou jërëjëf yàlla mi am fay yàlla la fay ci barkeb Cheikh Ahmad Tidiane dara jaay salaatul Faatiha sëñ bi mu ne moom fa la gërëm mu ne moo xam sëñ Babou ne ko faa ko gërëm sëñ Babou kenn xamut sa mbóosóor ku ko xam na ko wax kenn xamul sa naqari deret ku ko xam na ko wax kenn xamul sa kañaan ku ko xam na ko wax kenn xamul sa nay ku ko xam na ko wax sëñ bi mu ne gërëm na la waaw keroog ba mu laay jox li jaasa si tariqatu Cheikh Ahmadou Tidiane man la fa joxoon man la ma ca amee rek war naa tax ma téye la ndax daf ma jox li jaasa ba ma génn mu dabaat ma génnee benn mbubbam ne ma mbubb mii laa duggee woon xar ba moroom am ma may la boo ko soree loo wax mu xam man ma jël mbubb ma jiital ko indil la si li jaasa ma jël mbubb ma jiital ko indil la si li jaasa bi kon man sa li jaasa bi xam nga lu ma may yàlla bu ma la may suma sëriñ nga nag loolu la nga nang ko toppam képp koo xam ne yaakaar nga sama bàyyi man Cheikh Mouhamadou Mansour suma sëriñ barke bi yonent yàlla Muhammad te li may wax lu ma gëm la lu ma waxantu ñi ma bokkat ñoo xam ne sax li may wax dëgg la waaye ñii ñëpp sañ ci elu jaare yi dëkk xam nañ ne li may wax dëgg la ñoom xam nañ ko gan moom bu loo wax mu xam ko waaye sama mbokk yaa ngi nii man wóolu naa sukk ci sa ron fukk suma kaale nga ñaanal la yàlla barke yonent yàlla Muhammad te ni ma ko wóoloo ci yow laa ko wóoloo ci képp ku nekk fii ci tànk bi moo xam mbaxane nga sol wala soloo mbaxane xaftaan wala jiir ñëpp laa wóolu sama baay mooy wax ne mandikat bu mandi ci baar ba génn tëdd ci mbedd bi nga yëgati ko ne ko baar boo mandee mu mën koo jox mandee gu gaay ku ngeen gis mu naan man diw rek lay yaakaar taxaw pareego man a joxañ pareego soo paree dëgg doo toog xam koo war a joxañ waaw mukk la de doo toog xam koo war a joxañ fa nga pare mandi nga rek
yal nañ man wéeruwaay kenn ku ne nag wuti mango buñ samp wut bant def ko ci peggam takk ci buum te mango gi bu demee ba am ay doom dootuñ gis bant bi wéeruwaay mën ta ñàkk de ñuy jaay mango gi paan juróomi téeméer te bant ba wéeru woon gisatuñ ko kenn ku nekk na wuti wéeruwaay sëriñ bi ne gërëm na la gërëm na taalibe yi daara ji ndax ku ñëw ci bis bi xam ne mën nga ko waaye xam nga taxaw te kenn jiitu ci say bopp saalu dëkk ya ma xam ne jël nañ ay oto ñëw kenn xamul lu mu toll te mën ngaa luye siis luye tànt waaye nit kenn du ko luye ñëpp ñëw nañ waa Saalum jërë ngeen jëf taalibe yi nekk ci daara ji xam ngeen pas-pas yal na yàlla fay la ci barke bi yonent yàlla Muhammad jàng leen rek boole koog teggin bu mat sëkk ak yaatal xol yi da jàng da gën a xat musiba la de da jàng xam-xam da xëm musiba la xam-xam ku koy jàng sa dënn bi dafa war a ubbeeku waaye da jàng xam-xam da xëm yanu ci yàlla musal kuy jàng xam-xam moo war a muslu ci kañaan ndax boo xañaanee li nga xam kenn du la ko laaj ku la ko laaj kon na xoli jag na xoli jag na xoli jag ku jàng sëñ baa mu xeewi la ci jàmm nga ñibbi ànd ak barke kii ku mu xeewi te naxoo ko bu la ñaanlee da nga ànd ak barke làmma ñaw yi waxut ci lu ñaaw noppi yi digluwut ci lu ñaaw bëti xolut ci lu ñaaw tànkam bi waxut ci lu ñaaw sëñ baabu képp ku mu jàngale xeewi la ban ngaa barke boo ko yàqut kay waxuma nag nga ne ci daaraam gi da ko sabooteel sëriñam boo ñëwee da nga yàqu billaahi wallaahi tallaahi laa wax ñaata borom xam-xam ngeen fi gis ñuy tux tëri alquran da tux fa nga yàqu tëri alquran da mandi fa nga yàqu tëri alquran da njaalo fa nga yàqu léegi rek pour def wéet di ñaaw jikko la kenn mën ta xoof ci ron sëriñ Babou Dramé doyloo ko tane doo doyloo sëriñam ku ko wax waxoo dëgg mënul nekk mënta ne te martaba dafa foor dafa am koo xam ne dafa jàngoon téere yëpp Saalum la dëkk la ko dalee ci lëf dëri yu ba ci xaroo rek bayaan ak man tiix firi alquran bañ jox ko lijaasaam la def dëkk ñëpp naw xam-xamam mu toog ci seen dàtte jàpp ne waaw dégg ngeen Alaaji Aliou Ndiaye mais yëngu boobu ñu ne ko waaw mu ne xamul dara coolee ba de tous la ko mu tëdd ba digg guddi ki may wax billaahi xam naa turam xam naa santam xam naa dëkkam xam naa ay doom pour ma xamal leen ci borom xam-xam buy wéddi fa muy mujj mu tëdd ba guddi 4 heures mu gént ñu yóbbu ko juróom-ñaari asamaan mu fekk fa góor gi Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye toog da jàngale alxuraan nii mu fëgg ne nii jàng fi ñu ne ko ubbil mu ubbi ne xay sëñ Aliou Ndiaye yaa jàngale fi mu ne ko nii rek mu tiit ci nelaw yi xeew ne mooy yëpp mbaalu li ma doon wax ci bëccëg ci dàtt bi tax ñu war ma ni déparé seen dëkk jëm sañ ci Aliou Ndiaye bi mu dikkee ba génn kër maamam si ñaan boobu ñu ngeen noonu fekkal mu fekk fa njool mu taxaw sol lu weex tar loolu moom du gént mu yëkkati loxoom da ko jox njool mi rek njool mi du muyu rek mu tiit daw booba suñ maama ngi baw sañc Aliou Ndiaye bi mu ñëwee baw fekk seen maam mu ngi ci jàkk ji la julli fajar xaalim la xaabil la de moom waa ji jàng na téere yëpp waaye kere julli fajar de bi mu dikkee laaj ci seen maam ñu ne ko mu ngi ci jumaa jàkk ji ci buntu jàkk ji la sukk da waxaan Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye julli ba pare génn te dox ndànk ba ci buntu jàkk ji day sànni moom heure bu daan dox bu ngee si kanam bi mu dikkee fekk saa waaye ngi sukk ci buntu jàkk ji xam nga nit bu yàqoo rek ñàkk xorom mu yëkkati loxoom
ne mu ngay jox Alaaji Aliou Ndiaye loxo mu ne ko déet kuy jox Cheikh Omar Fouti yu loxo ca dàkkal kër Maam si ñaan ba mu dumoo yu la Alaaji Aliou Ndiaye ñemee na laa jox loxo ndeke moom kam daje da ko jox loxo mu sol lu weex noonu Cheikh Omar Fouti yu la te sëñ Aliou Ndiaye moo ko wax moom ne ko ka nga doon jox loxo ca dàkkal kër Maam si ñaan ba mu dumoo yu la Cheikh Omar Fouti yu la Cheikh Omar Fouti yu dana dumoo yu ma laa jox loxo mu ne ko waaye li la daal yëpp li nga wax jëfal ko yóbbu sa xam-xam bi nag kenn dut la ko lay ba nga dee dootoo toog ne jàngale sa xam-xam bi kenn dut la ko lay waaye da nga gudd fan nag mu ne teg suñ maam romb ko dem ndeysaan mu dem ñibbi ba mu demee ñibbi dafa mel ni lam jàngoon fi ko réer moom jàngaleetul jàngatu rékkee ku baaxul loolu yàpp wëllu yàlla moom di def dafa am ko xam ne yàlla falu ko ci njàng falu ko ci xaalis daf koy fal ci faalu li may ñu fa anal fadla bi yadillaahi yuutii man yasaa ci la koy fal sëq rek jox moom la maam lay sëriñ da wax ne tibb ba yàlla tibb ëllëg te faalul ku baax ku bon dugal xajana yal nañ ca bokk tinu ba yàlla tinu ëllëg te xool ci ku baax ku bon dugal xajana yal na leen ci yàlla boole loolu la maa lay sëriñ wax comme yàlla dana def loolu ëllëg kon xam na lu mu def tey kon ñu nangulante may képp kuy ndaw nga xam teggin sa diggante ak say morom te fonk sa wéy bu fi kenn xàndam ab sëriñ topp ci gannaawam da ñaari ñaari loo xam jox ko da ko rayal ganaar te sa diggante sa bàyyi neexul bu naqadee seetal ku ko neexal seetal ku ko neexal bàyyi bu la jéppee yaay jéppi la koo mën a topp billaahi xamewul ko may sanson nga rek xaalisu isaan nga koy jox rek ak xaalisu yére ak xaalis bu mu takkee jabar moom sëñ bi waaye mënu laa defar moom xam ne ne mënu laa defar way jur fii xamul benn sëriñ boo xam ne soxla nga liir bu ñu la ko jox nga delloo sëriñ bu ñu fi jox ak liir nga delloo liir moom kenn xaajul ko pour bàyyi ma yaayam sëriñ bu ñu fi yët liir ah sëñ bi ñu ngi lay siyaare am bii téye ko ba mu fer rek téye ko ba mu mën boppam nga indi ko ñaareel ku ñëw yóbbu ci sëriñ yaay dàq waxu sa baay jokk ci sëriñ bi yeb sa baay yeb sa yaay fàtte ko démb kenn gënu la ñàkk moom te gis nga fi mu ne nii képp kuñ topp béba nga a wax dëgg dee fen dee ñaaw dee rafet dee xam dee ñàkk dee kon wax dëgg rek ba dee damaa mel dafa xat te suñ maam Alaaji Aliou Ndiaye moo wax ne wàññil sa xel bi diis na lool fa ngay fanaani xat na lool tëddaayu wet dong moom nga fa am loolu la suñ maam wax te ñii toroxal nit ñi leen topp xëy leen seen yaay ak seen bàyyi yàlla am leen di xaar de te xam na koo xam ne boo jokkoo ci moom rek fàtte sa yaay sa bàyyi doo tala sax xamee jabar tilim xull ku yàqu fii kay yow ni nga mel fii neexul say mbokk nag na ngay mel fële du leen neex ku toppe te ki nga topp naxul la ku la gis fa la war a nax ci nangoo jaamu yàlla ci jub ci bëgg say way jur ci baax ci rafet jikko ci yar ci teggi waaye jëm ci sëriñ ne ko aslamtu nafsi gën a dof gën a réew gën a tilim bàyyaay ba bàyyi taloo jabar taloo doom ka nga topp bu sëriñ yow du woo taalibe mukk la ka nga topp bu sëriñ laa wax yow du woo taalibe te xam na ñoo xam ne fii ci àdduna bi ñu ngi fi waaye billaahi wallaahi tallaahi ñaar gañ nekkee tay wuñ ko talatoo dara sa bàyyi cet loxo da nga gis ku toog ba ci kanam sax nga ne sama bàyyi nangam loolu am na léegi sama bàyyi nangam réer nga sama yaay nangam réer nga ban kilifa moo xattal loolu ban sëriñ moo xattal nga xas sa bàyyi xas sa yaay mu defar la ban sëriñ ko xattal benn sëriñ xattal na loolu dañu waxante dëgg rek fekke sëñ bi mën naa defar waaye war ngaa mën a jox sa bàyyi cër jox sa yaay cër mu defar la waaye fekk xasoo sa yaay xasoo sa bàyyi du la defar
kooku nekkul ci yàlla nekkul ci yonent bi ci boppam la nekk mu leen ko nangul kenn way jur yi moom sonn leen ci moom sonn leen ci man dama xam njëriñ li xam naa njëriñ li kat du ma mos lem mu neex mukk ma naan leen du lem dayu nag la du ma ko def lem gi daal lem la fonk way jur ku ko ci def da nga raw loo xam joxal sa baay loo xam joxal sa yaay jox leen ñaari loxo suukal tàllal leen loxo buñ dooyee sëriñ buñ doon sëriñ yow sax yoo newu ci xam na ñoo xam ne seen baay li na mécanicien tax ñu xeeb leen waaye moo la jur de xam na ñoo xam ne li mooy sàmm tax na woo waaye moo la jur de xam na ñoo xam ne sa baay li mooy jaay saakoo tax li jënti ko waaye moo la jur de sa baay na la gënal bàyyi ñëpp bu la gënalee bàyyi ñëpp nag nga dem seetaan ku la jur ci xaqiqa kooku dafay mën ci yow dara kenn ku nekk fonkal sa ñaari waajur te dégg ngeen ni sama maam wax ci sëriñ boo xam ne ñi la topp fa nga leen naan not waxoo leen dëgg toroxal leen duñ julli duñ wirta duñ fonk bàyyi duñ fonk yaay sama maam mu ne kerek bu asra fi lu waree buuf tomb kenn du faale kenn ngir yi sàmm ñu ne ko lu tax mu ne buur yàlla dana wàccee gendarme ay payam ba ñu topp nit ñi jaam ñi mel ni ay kooba booba Wally Seck wéyagul kooba de sëñ Aliou Diagne mooy wax kooba de 63 la ñu topp nit ñi ñu mel ni ay kooba kenn ngay gis waa juñ defoon ngoox muy kaaba koo xam ne fañ ko xeet ci àdduna nekk daal la bi nag yi ngir tubéy ju xottee ngir seret ak mbaamam bi ngir négal ña xam ñu xeebee ko ko naw ki xamee oto bi ki sol jasineer bi ki takk kaala gi nekkee mbir mi yëpp mu ngi ci borom daal yu nag yi mu ne kenn ngay gis waa juñ defoon ngoox muy kaabal yor drapeau ba yàlla naan ko jàllal yow fi amoo fi problème mu ne keroog nag ngay gis waa ju jóg ànd ak mbooloo xam taxaw siraat du mën a wéy ngir tuuba mbooloo ma naan ko yaa ñu lor facile bi li ñu digaloo dugg li say-say cëy ne keroog ngay gis waa ju jóg ànd ak mbooloo xam taxaw siraat du mën a wéy ngir tuuba mbooloo ma naan ko yaa ñu lor facile bi li ñu digaloo dugg li say-say waay waay ki la topp da ko fàttali waxtu julli waay ya sabu sayxan harifan masalik yaqihi fi tariqihi maalik yuskirhu laahu isaarahu wa yusul hamdi ila mawlaahu loolu moo tax nit du woon wasila waaye jox ko sànq jox ko xesam am na ñoo xam ne tilim nañ lépp réer rek moo leen di fekk réer rek réer tilim xunn fii ci àdduna yow man xëyam foo jëm yow taloo sa bopp taloo ndox taloo saabu doo sëpp sa jëwi mukk julli ne diw laa yaakaar xam nga ñoo xam ne ñoo seen sëriñ ñëpp ñu la julli fuñ ko teg yonent bi mën naa julli Cheikh Tidiane julli Sëñ Tuubaa julli Alaaji Abdoulaye Niass julli yow nga ne doo julli yam julli ku ko soofal kon Sëriñ Tuubaa lam doon lan der bi daanaka jaru ko te fañ ko solal mu ne du ma tooñ sama morom du ma tooñ sama morom foog der bi lal ko ci géej gi ku jokk ci moom war ngaa xam ne julli moom warul la wàcc foo koy teg ba da ko wax nañ jaamu ji yàlla sama maam nee na képp ku jaamul yàlla bis boo dee mu wóor mu ne xaduna bii jarul de miin fenkat bu mag la kat jarte miin lu mu la dëxal muy feni neen ku ñaw doo gën yoxam ñu ne ko lu tax mu ne seytaane ful nañ dëndam boole kii kii dëkk bu ne dina fa njiit ñun barki démb bi ñooy conférence kër Ségué sëñ bi da gàmmoo ngungul gi nga xam ne moo kër Ségué 1 kilomètre la tama yaa ngay réduire fañ toog ba ci kanam ba gis tànn bi commencé ràq moo ko sëñ xam nga lu walaay xamalam ko woote yàlla seytaane woote nañu seytaane ci lañ jëm gaawal ñaan kilifa du dem ba toog ci tànn moom kenn nit ñi ñu ngee jóg mu ne ma lu xew ma ne ko ndënd yaa ngi fii mu ne ma bismillahi rahmaani rahim kon na sama bi jóg xam nga mag ñi dégguñ ca man comme ñun ñoo ko dégg nañ leen da yootal man xam naa lii rocc nit ñi te xamul ko moom mu ngi toog rek téye course ga waaw da dóor rek nit ñi léeg-léeg nga gis côté bii ne téye ñu dem yow ma ne ko bàyyi ñaa ngee dem de dem fan ma ne ko ci làmb ji mungul ñoo tëgg làmb ku seytaane xootee nga wootee yàlla nit ñi seytaane ci lañ jëm xol yi ñoo defaroogul xol yi nag comme defaroogul boo wootee yàlla na gaaw rapidement moo tax sama maam ne seytaane fóot nay ndëndam boole ki xiit
dëkk bu ne dana fa njiit te fu mu tëggee xam wàllu yàlla tama ya jëpp ñaar a xaram mu ne iblis xarit ba nag dal di buur yëngal xol yëpp ba ñëpp fuur muy ñuy tëb di dal nag ni naaru boobu ku génn ñàkk fay dee ah sama ma ko wax samaam loolu la wax foog nay ndëndam boole koy xiir dëkk bu ne dana fa njiin te bu mu tëggee xam wàlle yaan tama ya jëpp ñaar a xaram iblis nag xarit ba dal di buur yëngal xol yëpp ba yëpp fuur ñuy tëb di dal ni naaru góor ku ne sa waay bu mu ne woy gawal ko ba mu jëkki di jox yi jëlum xamoon wowal xolom xadu ni nii jaru demi fenkat bu mag la ma tumi lum la demi feni ne ku yow doo gëmi waxam jërëjëf fo nay nenam boole koy xiin dëkk bu ne dana fa jiin bis bu tëggee awal yaan tamay jib jaari xalam iblis xarit ba dal di buur yëngal xol yëpp ba yëpp fuur ñiy tëdd di dal ni naaru góor ku génn ñàkk fay jërëjëf Ndiaye déggal loolu moo tax ba tama ya jibee déglootuñ samaaw bi ñëpp dem jubali tama ya